tangan sejauh ini pas kita gimana biar agak berkat kalau ini komen kalau orangnya sendiri gitu main dalam main ñoon permité parce que ñom ñoo jitt keur cheikh ñu dem jitt leen jaaxal dina après dañu permité ak ñoom ñu dem keur cheikh ñu dem jaaxal mais liguey bi dal fokk mu and ak liguey ñoo dem ci soxla nañ ci terrain bi ñoo xamni di moy ndox parce que nañ bi dina tang ben ex lo xamni élément dañuy sopp fokk ñu nga xamni ñu jox ñu ay ndox ñu mën ko ñëbaalé ba ci la yéne ando nak fekk jaan ñaan and ak fat na ñu Abdourahmane aussi mo finalement ñëwon na en appoint ñoko nekk vraiment ñu satisfaction lañ ci am gaay liggéey nañ ko liggéey bu rafet def ay démonstration yu jaar yoon ci bir gaar cette fois dañu gëna dugg ci restaurant yi ak place yi nga xamne demuñ ko won dem mais liñu sétu dal moy satisfaction dañu constater fi na chauffeur sax ko andé ke fi na mu ngi alcool comme yi nga yori yu ndaw ñëpp ngi ci yor ñëpp yor nañ sensibilisation dal vraiment aussi gis nañ aussi ñom mën nañ pratiquer la mademe mo lay laaj fañ nga ko jàng ñu ñom tax ñu ngi baye xel ci télé kon da ñu wax né sensibilisation mi ngi jàng télé ngi def mais ñun aussi ñu ngi def té les gens sont réceptifs ko wax di na la deug amul kenn ku deug amul kenn ko wax mu né duma rax wala gis nga kenn ku né aussi man do mané pandémie ci tay cinq bi comme lañ jëlone dugg ci tata bi wax ak nit ñi ñu contane ci ñun ci liggéey bi ñu def ñu dem mbayeen wacc bi mbayeen fofu lañu jaar wax fa sensibiliser ñafa nek sensibiliser bi ñu wagne ko tamit ñu duggaat am ñu ñu yabaat ñu and ak ñoom sensibiliser dem and ak ñoom liggéey bi contane ci parce que kuy kuy dimbali doom adama di ko defé sa xol affaire bi boy dem toona bi sa do ko yé parce que dañ koy dem di pressé wa contane ci ñu ñaan nak xéwa bi yam fi waaw yalla def li ko gën na Sensibiliser adam bi yeb la wacc ba jaaxal tuba bi mais ñun senegal lañu sant yalla dama jottu am système ñu am fi wala poste bi ñu am fi mu yam ko baña né téwul ñun trois haaruñ ci dal haaruñ ci kenn dañu jog dimbali suñu bokk dimbali askan dimbali suñu nabaane def ay sans ci sax fa yeb ci ci na mais té dañu ñew karafu bo xamni yoon ben wal ci yoon fa lañu dajé kep ku am fo jige karafu nga ñëk jot wala nga jot ko motax ni dol ci place yi nek karabu moy boutique yi cosmétique yi restaurant yi ak gargot yi yep ñu dugg fofu sensibiliser won len ni ñuy faaso ni ñu moy do fièvre ndax fièvre yi pour nga mucc ci bi yom bu doon li yom du jafé la mais raxasu sabu ak kon zafel wala sabu ak ndox mo ci gëna gaaw ñu nek and ak
ñeu and ak sécurité pour ñu dem liggé bu rafet bu ñu def ni manam ñu ñeu nañ ci Carrefour ñu ñeu ci Carrefour ñu ko nañ fepp du yaay lek ñi wat ak ñi fréquenté borom jagatay ak borom landoy ak borom tiri ay ñi jaay banane waxam nañu ñoo ñepp ñu waxe doon la ba bari sensibiliser les en plus ñom tamit remercier ñu ci liggéey bi ñu def bon ñu def nak loolu la ñaan yalla mu yank fi parce que ñu ay volontaire la ñu jub rek jappali ñu ñu gëna xam ñu gëna mu non vraiment avec sentiment de joie là parce que tamit ñu gis yow sam ñun ñi manam bu ñu joggé ñew am volontaire lo xamanteni amuñu ci dara buy jog di dimbali doomu adamay lolu su ci yakka lay do parce que tamit ñun koor ñu jog parce que propre moy ko lu ñu kéré xaar ñu kéré ñu jog volontaire dañuy jappalé askan bu ñu mëna may jog li nga xamni moy jàngal